Salaamaaleykum. Binta Thiam naa def Thiam nekk yi tey baa yaa ngi ci jàmm naka njaboot gi baa kenn woppul ana sa yaay nu mu def yow Binta yaa baax yaay wallaay Asim sa yaay gën ko yombul ana sa bàjjen nu mu def yow s'il vous plaît kon yéen finalement laabaan ngeen ba noppi félicitation Binta wallaay Asim léegi laa toog rek gis ci internet bi image yi di ma romb partout ñu lay gestati ma ne lu xew waa Binta Thiam mi lu mu xew la yéen ñu ne ma dañ la doon mariage kon yow finalement dañ la doon mariage loolu sedd na xol de xam naa toog fa nga toog ba kala wala mariage ñëw mariage la moom sedd na suñu xol wallaay Asim sedd na suñu xol ana monsieur lu mu def woy waa yow s'il vous plaît finalement yow monsieur bu njool nga am wala monsieur bu gàtt fan yële kët dama mel na ku la xel mati nga gestati naan moom góor gu gàtt moom yàlla na la ci yàlla musal kon finalement ku gàtt nga mujj am massa ay massa Binta Thiam mariage bi daal moom luñ def leen rek lu dul déjà remercier la ba pare féliciter la ndokkale zéro ménage happy birthday to you joyeux Noël waaw ndaxte mérité nga ko di la ñaan nga yokk ko muñ yaag monsieur yàlla boole leen defal leen boole seeni wërsëg defal leen sutura ak tawféex defal leen gudd fan ngeen ànd di bay jaww di wéy xaaral leen tamit ak njaboot gu barkeel waaw lii daal laa ne woon sa mariage bi moom naa fexe ba sànni ci ko ci sama grain de sel wallaay Asim na nga yokk a góorgóorlu dégg nga de say yombul waaw Kumba Binta Thiam wallaay Asim Binta Thiam moo xoromu rekk